أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaare maa ngi leen di jaajëfal maa ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen di abonné ci chaîne bi te di sem vidéo yi loolu bokk na ci li tax vidéo yi di gën a tasaaroo te ban ñi ni ñëpp mën nañ koo jot comme que vidéo yi njariñ la lu mu gën a yaatu gën a am njariñ moo tax ñu koy sàkku ci yéen di leen wax ne listixaar à distance képp koo xamante ni bëgg nga ko def xam suba fan ngay teg sa tànk ak li nekk ci yow gàllankoor yi nekk ci yow lan moo ko war a ak dëgg-dëgg sax yow lan mooy sa mbir ndax yow sàngatu mooy sa mbir wala saraxe mooy sa mbir wala kurus